أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن سدودي عما سن أو فردا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي ورضي الله عن شيخنا وسيدتنا أحمد بن محمد بن حبيب الله خديم رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñoo gis suñu jëmm wala ñuy dégg suñu kàddu ak fu ñu mën nekk ci àdduna bi di leen ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk mooy weer bi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaamu gën a jamono ñu koy nekk ci wàccaay wa jëm ca guddi gu mag goog nga xam ne mooy tolloog fukkeelu guddi ak ñaar ci weer wi ñu nekk muy weeru gàmm. ci wàccaay yooyu nag ñu indi leen ab jotaay boo xam ne day jëm ci lu aju ci gàmmu. ñu nar ci ànd ak ay mbokk yoo xamante ne ay boroomi xam-xam lañ di ñu ràññee ci di jàngale ak di leeral lislaam ak lépp lu aju ci yoonu sëriñ bi. ci sama càmmoñ maa ngi am sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di sàkku nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ Hamdi maa ngi lay delloo nuyoo di nuyu itam mboolem kuy ànd ak ñun jotaay bi ak fu mu mën di nekk di ñaan yàlla àggale na ci gàmm ak jàmm ñaan ko itam mu defoon nag jàppandal ba defe ko ne ñoom ko bëggee ñaan ko itam liñ ci send ci aw yiw mu jotaloon ci. jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci nuyoo bu jotale boobu. ci sama càmmooñ ci sama ndeyjoor ñu ngi ànd ak mbokk sëriñ Cheikh Mbacké Niang. sëriñ Cheikh kon ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëriñ Hamdi ñoo ngi lay delloo nuyoo di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun jotaay bi di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi ñu dëgmal di ñaan yàlla moo àggale ñu ci jàmm te ñu am tal ak man-manu dundal ko ci ni ñu ko bëggee te am ci liñ ci déggee ci aw yiw. nuyoo bi ak ndokkeel bi nag ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ak mbooleem kilifa yi nekk ci biir réew mi kilifa yi diine yi rawana. jërëjëf sëriñ Cheikh ci nuyoo bu matale boobu kon xam naa daal di tàbbi rek ci biir waxtaan wi niñ leen ko diggee woon dañoo fas yéene tey dellu si ci gàmmu lan moo ko waral lan mooy ay ateem ak solo si nga xamante ne am na ko ak ni ko sëriñ bu mag bi fonkee woon ak ni mu ko daan dundalee loolu yëpp dana feeñ ci biir waxtaan wi bu soobee yàlla ci biir jotaay bi. kon damay njëkk a jox kàddu kon sëñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud mu tontu ma ci laaj yi nga xam ne xëy na moom lañ koy jagleel. li ci jiitu mooy sëñ Cheikhouna lan mooy gàmmu buñ ko doon xamal lan mooy gàmmu ak lu ko waral. waaw gàmmu de mooy gis bi nga xamee ne ci lan gën a jàpp ne ci lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon guddi googu giñ gën a jàpp ñuy def bu guddi googu dikkee nu ci sant yàlla ci lim ko andi ak lim nu defal. kon guddi googu di ci sant yàlla ngir lim andi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andil nu ko
ak fi nu yonent bi féete sallallahu alayhi wa sallam loolu kon mooy gàmm. li ko waral it mooy cant sëñ bu mag bi ci jazbul xuluub bi muy laata agsi di ci wax ci mbiri gàmm ci boppam dafa wax guddi googu mu feeñee li mu jëmmal laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riya bi laylatu mahwi taabi wa tuhri di taassumi kon guddi gi nga xam ne ci la yonent bi feeñe daf ne mooy guddi gi far sikki sàkkay mooy guddi gi far coono mooy guddi gi laabal nit ñi ci bàkkaar ndax ki ci feeñ moo andi loolu lépp yonent bi ci feeñ moo fi jëre sikki sàkk ci wàllu pas-pas moo noppal nit ñi itam ndax moo leen woon yoon wu ñuy jaar ba seen àddina mën a jag seen àllaaxira mën a jag moo leen won yoon wu itam ba tax li ñuy def di dëppoo ak li yàlla bëgg ba duñ ci nekk di def bàkkaar kon loolu guddi gi jëmmal moo tax ñu ci sant yàlla di ko sant ci lim yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi féetunu foofu mu tudd ci bayit bi sëñ Hamdi. kon jërëjëf sëñ Seexuna day mel ni kon loolu lu leer la ci xamle gàmmu ak lan moo ko waral leer na nañ ñaareelu laaj bi kon da ciy daal di mën a topp muy lan mooy ab àtteem kon ci islaam ndax day mel ne lu ñuy def la day mel ni gàmmu ay jëf la nit ñi dajaloo di ko def te ci lislaam moom kenn sañu te def loo xam wala lépp lu ñu def rek mën nañ ko wutal ab àtte xam nañ fu ñu koy féetale ndax moom lu dagan la lu araam la luñ sib la wala ci àtte bu ñu ko doon xool kon ci àtteem lislaam lan mooy ab àtteem. waaw gàmmu de ci nin ko xamee noonu nin ko xamee di ko ni defee ci noonu moom lu dagan lan ko jàppe lu dagan mooy lu nu sañ mooy lu lislaam maye du lu lislaam digle waaye lu lislaam maye la mooy kon du lu war waaye lu dagan la lu nu sañ la lu dagan la kon lu nu sañ la sañ-sañ boobu nag bi mu amee ba noppi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def ñoom dañoo dem ñoom ba mel na ñu ko warlul ñoom dañoo dem ba mel na ñu ko warlul muy nit loo xam ne du farata ci moom waaye nag sañ na ko moom nag mu teg ko boppam fas yéene moom di ko def nga xam day mel na lu war ci moom waaye dëgg-dëgg du war waaye da ko warlu loolu moo tax sëñ bu mag bi di wax na ñi nga xam ne ay kilifa lañ moom jiite ay mbooloo ñoom gàmmu dañ ko war di def waaye war ci maanaam moomu nag maanaam ñoom ñi koy def ñoom jàpp nañ ni ñi doon kilifa ñoom dañ ko war di def ndax xose la bu ñuy jaar ngir bëggloo nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ man koo roy moo tax mu ne tanzimuhu yan xatimu ala dawi taqaddumi ñi nga xam ne dañoo jiite mbooloo ñoom dañoo war di gàmm ndax mu doon yoon wu ñuy mën a jaar ba xamal nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggloo leen ko ñu mën koo roy lu dagan la def nga xam ne ku ko def doo jëlee benn bàkkaar ku ko deful itam mën nga caa bañ a amee bàkkaar kon ñi nga xamante ne dañuy wax ne bokkut ci diine maam luñ sos la di wax ne bidaa la te bidaa moom am na baat bi am na lu muy tekk ci diine moom maanaam ko def loo xam ne bidaa luñ sos ci
lu yent bi alayhi salaam indi ku sos lu ca bokkut wala yu mel noonu xëy na am na daane diine yu lay tegu ñiy wax ne bidaa lañ kon luñ leen di wax. waaw ku ne bidaa la day dañ naan ko loo jublu ci bidaa ndax bidaa dafa am ñaari maanaa yuñ koy jëfandikoo maanaam moo xam ne buñ ko ca jubloo moom mooy loo xam ne munta doon lu baax ndax mooy sos ci diine sos dara boole ko ci diine te doonut lu yonent bi mas a def doonut lu mas a digle am ku ko sos boole ko ci diine sos ji mi jëf ji ci boppam boole ko ci diine walla mu defe ko defin wuuteeg bu ko yonent bi doon defee sallallahu alayhi wa sallam fekk lu yonent mus sa def am ku ko sos te ne ci diine ji la bokk walla lu yonent bi daan def am ku koy defee neneen te fekk muy loo xam ne yonent bi dañu caa tënk benn mu ne waxtu sàngam lañ ko war a def am ku ñëw di ko def ci weneen waxtu walla mu ne lim sàngam lañ ci war a def am ku ñëw def ci beneen lim walla mu ne béréb sàngam lañ ko war a defee am ku ñëw defe ko beneen béréb kooku jëmmi jëf ja sosu ko waaye nag tënk yañ ko ci tënk moom la safaan loola sos la goo xam ne moom mënut a doon lu baax lu bokkul ci diine nit bëgg ko caa boole bëgg ko jàppee diine loola itam sos la mënut a nekk lu baax lu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nay tukki seen kenn koo xam ne daa taxaw ca naajoo mu ne waa kee kan la ñu ne ko diw sàngam mu ne lan la ñu ne moom kat nee na dafa woor te it day taxaw ci naaj wi mu jàpp ne lu baax la daa jàpp ne woor taxaw ci naaj wi lu baax la ak jaamu yàlla la yonent bi ne te nee na it du wax ak kenn da ko caa dolli du wax ak kenn yonent bi ne nee leen ko na dem toog ci kër gi wax ak nit ñi te àggale kooram gis nga la ci am cosaan da koo digal mu àggale ko mu jëmmi koor gi moom lu baax la lu bokk ci diine la moo tax mu ne ko àggale ko waaye nag ñàkk a wax ngir jàppe ko jaamu yàlla ak taxaw ci laaj ngir jàppe ko jaamu yàlla mu ne na bàyyi loolu bokku ci ñetti waxambaane yooyu ñëwoon di laajte nan lay doxale moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jaamu yàlla yu dul farat biñ leen ko waxee ñoom daal loolu doyu leen ñoom doyut ci ñoom dañ ne yonent bi moom xëy na loolu mën naa doy ci moom ndax yàlla jéggal na ko noonu nag amul loolu kon loolu daal doyut ci noonu ndax biñ laajee daal dañ ne leen moom de guddi gi dana ci julli ab diggante waaye dana ci nelaw ab diggante dana ci naafila ab diggante waaye dana ci nelaw ab diggante koori ngàtt nga itam léeg-léeg mu woor léeg-léeg mu bañ a woor ñoom ñu ne daal loolu daal yonent bi mën na koo jig waaye noonu bootul lu nu jig nan seet lu ëpp loolu kenn ci ñoom ne man daal guddi yëpp dama leen di maasale di julli naafila ki ci des ne man koori ngàtt nga yëpp damay maasale di woor bis yëpp yi nga xam ne dagan naa woor yëpp kenn ki ne man nag mbirum jigéen laay bañ a boole ci sama mbir damay bañ a takk soxna ngir gën a mën a jaamu yàlla ngir gën a mën a sell bi yonente bi ñëwee ñu nettali ko ne ko am na ñu fi ñëwoon tey laaj nu lii nu wax leen lii bi mu leen gisee man leen yéen a waxoon nangam ak nangam ñu ne ko waaw man leen maa leen gën a xam yàlla maa leen gën a maanaam moytu yàlla waaye damay julli ci guddi gi di naafila di ci nelaw damay woor léeg-léeg di bañ a woor léeg-léeg te it damay takk soxna ne nag ku bëgg leneen lu wuuteeg lii nag nga xam ne lii mooy sama yoon ku tànn weneen yoon nag
kon bokkut ci man nga xam ne kon ñooñe lan jàppee ak jaamu yàlla te doonut ak jaamu yàlla dëkke woor yonente bi def ko jaamu yàlla dëkke julli guddi yépp yonente bi def ko jaamu yàlla ñàkk a takk soxna itam du ak jaamu yàlla bañ ko bëggee jàppe dana leen loolu bokku ci kon yooyu yu mel noonu mooy biddaa bu dee loo xam ne nag li ngay def lépp lu yonente bi doon def la lu yonente bi doon digle la lu yonente bi doon xiirtal nit ñi la yàlla xiirtal ci nit ñi ci alxuraan waaye nag tënku leen néewu leen jamono sàngam ngeen ko war a def wala béréb sàngam ngeen ko war a defee wala lim sàngam ngeen ci war a def waxu leen ci loolu lépp lu mel noonu nag nit sañ na cee tànnal boppam moom jamono jam ko bëgg a defe wala lim ba mu ca bëgg a def wala béréb ba mu ko bëgg a def mooy gàmm ko yiñ ciy def yëpp lu yonente bi daan def la daan ko digle li ci yees mooy tànn ne dañuy bàyyi ba guddi sàngam di ko ca def te loolu luñ sañ la ndax yàlla tënkunu ne jamono sàngam lañ ko war a def waaye dane rek day leen ko def bu ne day leen ko def nag danañ am sañ-sañu tànn noonu guddi sàngam di ko ca def kum neexoon tam mu tànn béréb sàngam di ko fa def kum neexit mu tànn ci lim sàngam di ko def loolu rek moo ci am kon tànn googee nag nga tànn loo xam ne yàlla tënku la ci tànn googee buñ ko tuddee biddaa mën na koo firi waaye boobaa du doon lu aay ndax biddaa dañ ko jekk dañ naan dafa am maanaam mu muy firi ci làkku arab lu jiitu lislaam di ko jox meneen maanaam moomee mooy rek lu yees luy door a am lislaam nag jox ko meneen maanaam mu dolliku ci maanaam moom wuutuwu ko waaye da caa dolliku ñu bokk fi nekk ñoom ñaar ñëpp la ca dolliku nag mooy luñ sos ci diine jooju loo xam ne dañ ko sos ci diine loola moom lu ñaaw rek la bu yonente bi ne lépp luñ sos biddaa la te lépp lu biddaa ak réer la loolu la ci jublu mooy maanaam biddaa mi ko lislaam joxaat waaye maanaamu cosaan mi te mooy mi ko làkk arab joxoon rek moom it ñu ngi koy jëfandikoo ba léegi di ci jublu rek lu yees moo tax Seydina Omar bi ñuy naafila weeru koor ilimaan di jiitu nit ñi topp ci ginnaawam muy naafila alquran bu jàngee tey ba fam yem boo léegi mu tàmbalaat fa ca toppi ko noonu ba mu ko gisee dane lii de biddaa bu rafet la moo tax boroom xam-xam yi ëpp ci boroom xam-xam yi lislaam yi di wax ne kon biddaa am na ñaar am na biddaa bu rafet ak biddaa bu rafetul bi rafetul mooy buñ sos ci diine bi rafet nag mooy boo xam ne am na fu mu tàmbulee ci anam ya am na fu mu tàmbulee waaye jëmmi jëf ji sosuñ ko lu mel ne alxuraan la ñuy jàng naafila gi ci koor jëmmi naafila gi ci koor sosuñ ko jàng alxuraan sosuñ ko jàng alxuraan ci naafila sosuñ ko waaye anam gi ñu ko doon defee nag wut ilimaan nit ñi topp seen ginnaaw muy jàng tey bu ëllëgee mu tàmbulee fam yemoon loolu moo yees lu yees loolee la jàppe biddaa ba ne ndaw biddaa bu rafet biddaa bii de bu rafet la kon ku ci jublu maanaam moomu dañ ko ne dëgg la gàmmu biddaa la bu dee ci maanaam moomu waaye kon ci biddaa bu rafet bi lay dugg waaye bu dee maanaam nag luy sos ci diine moom doonu ko ndax liñ ciy def sosuñ ci lenn ci diine dañoo tànn rek waxtu wi ñu koy defee te sañ nañ koo tànn ndax yàlla tënkunu ne waxtu bii rek ngeen ko war a defee sëñ am di ok jërëjëf loolu moom day mel ne dara mu cee toppaat buñ jàppee ne bidaa baatub arab la
boo xam ne am na lu muy firi ca làkk wa ci cosaan buñ ko waxee ci diine lislaam yi itam mu am lu ca dolliku ca lam doon firi ca njëlbeen waaye boo jàppee ci rek ne misaal mi mu joxe ci naafile yu weeru koor yi nga xam ne du lu yonte bi alayhi salaam bàyyi woon ñu koy def waaye ñu fekke woon jamono yonte bi alayhi salaam àndoon ak lu baax lu rafet la ñu jàpp ne lu baax la kon moo gàmm day mel ne dañ leen a niirale dañoo mel ne dañoo tolloo kon ab wàccuwaay ci wàllu googu ñu mel ne ñoom ñaar ñëpp bu fekkee ne dañ leen tuddee bidaa dañuy bokk nekk bidaa yu rafet luñ sos ci diine nag te amu ci benn cosaan moom dañuy jàpp ne loola moo taxoon Yonent bi alayhi salaam doon wax ci xadis booba ci ne lépp luñ sos ci diine ak réer la te réer gu nekk feneen lay jëmale ña ko sos ak ñi ci topp loolu lu am solo la lu leer naa ñi la kon àtte bi wax nañ ko ci mooy lu dagan la luñ sañ a def bu doonte Yonent bi alayhi salaam defu ko woon diglewutoon ñu koy def itam lañ cay def ci biir gàmmu lépp luñ mën a fekk fu ko Yonent bi alayhi salaam diglee la soññee ci ñu koy def loolu jàpp naa ne kon noonu la suñ seex naa leeralee loolu mu leer nañ jërëjëf Mbàkke ci leeral yooyu am na solo kon xam naa damay lay bàyyi nga dallu tuuti ma ñëw ci suñ Cheikh Mbàkke Ñang moom inspecteur la di jàngalekat jiite kuréel gi jiite wàllu scientifique ci daayiratu Rawdu Rayaahiin sëñ Cheikh Mbàkke Ñang dañoo bëggoon nga ñëwal ñu nag ginnaaw bu ñu xamee gàmm mooy lan ak lan moo ko waral xam nañ ab atteem solo si nga xam ne gàmm am na ko solo si mu am boo ñu ko doon leeralal lan nga ñuy wax. jërëjëf sëriñ Hamdi jërëjëf tamit sëriñ Cheikhouna ci kàddu yu am solo yi laytaay yooyu lu ci mënutoon a ñàkk la. sëñ am di dund gi ay jamono la barab la xew-xew la barab dana am solo boo ko dendaleeg beneen jamono dana am solo boo ko dendaleeg beneen xew-xew tamit dana am solo boo ko dendaleeg beneen kon bu ñuy wax gàmmu jamono mi ngi ci xew-xew mi ngi ci bis la boo xamante ni jàpp nañ ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci la feeñ jëmmi feeñ ngir feeñ rek taxut ñuy wax solo si waaye ki feeñ kan la ak ban taxawaay la am ci dundu doomu aadama yi ak ci doxinu àdduna bi loolu moo mujj jeexital ci jamono ji ci bis bi ci guddi gi ba jox ko beneen gëdd ak beneen wàccuwaay muy jëmmal leneen lu bokkut ak guddi yeneen guddi yi di jëmmal ndax guddi googu mu ganee àdduna keneen gane na ci àdduna waaye taxut li guddi gi di jëmmal guddik keneen ku dul moom gam àdduna jëmmal ko kon xew-xew bi wala boog ki ñëw jeexital na ci kon buñ bëggee xam solo si dañuy diglu lan la ci boroom xam-xam yi wax boroom xam-xam yu ragal yàlla yi ban wàccuwaay la am ci diine ji ak ban jeexit la am ci dundu doomu aadama yi ci dundu jullit ñi wàccuwaay bi moom war nañoo jàpp ni dundal gi du rekk fàttali ko ab xew-xew ci la gane woon àdduna rek mu jeex waaye dafa weesu loolu dafa am leneen lu muy jëmmal ndax ni ma ko waxee bu ci ganee àdduna tamit keneen ganee na ci àdduna waaye lan lay jëmmal dafa mujj di jëmmal mbir moo xamante ni ki ci ñëw dafa bokkut ak ñeneen ñi ànd ak moom ñëw ci même guddi gi ci daraja taxawaayam tamit dana wuute ji ak taxawaayu ñim àndal
gane àdduna ci même guddi gi kon dafay symboliser dafay jëmmal ak soppeeku gu nar a am ci àdduna bi te mooy ni ko sëñ Cheikh naa doon waxe te Sëriñ Tuba radiyallahu taala anhu junja ko ci biir xasida googu ci di jës bu wane ni ci guddi googu lañ far sikk sàkka ci lañ far coona ci lañ laabal ñi am bàkkaar ak yeneen yooyu waxeen woowu dafay wax rek ni nit ñi ca jamono moom bi muy ñëw fekk ne nit ñi di dox ci tañaxu xamuñ yàlla mooy ak réer te saaroona xam nañ ni yàlla am na waaye xamuñ fan kan mooy yàlla waaye xam nañ ne am na leneen lu am ñii di ko dàkk ci sawara ñii di ko jàkk ci leneen ñuy tuñ tuñi kenn amu ci lu ko leer ni lii mooy yàlla waaye ñu am coono tamit ndax dañuy tegoo di dund di def loo xamante ni coono boobu du leen indil njariñ lu tax ñuy wax mooy coono bi sëriñ bi di wax nga xam ne sa dundin daanaka da ngay dund gu am coono te du la jural njariñul àllaaxira rawatina sax loolu nag moom mii moo ci génne nit ñi bim ñëwee réer gi ak sikk sàkk gi ak tañaxu gi da leen cee génne xamal leen kuy sunu boroom ak i melokaanam ak yeneen yu aju ci yooyu maanaam kon pas-pas ak xalaat yi nekkoon ci bopp yi moom la soppi yooyu nag bu soppeekoo doxaliin day soppeeko ndax xam nga ni jëf dafay topp xalaat lu xalaat bi leer wér jëf am chance leer wér am njariñ ci noonu la leen génnee ci réer ak coonab def lu la du jural njariñ ñu mujj yoon wi leer gëm-gëm tawxiid taxaw nit ñi xam fi ñuy jaar mooy tandiku ñàll yi bu doon loolu rek dana doy sëkk ñu ne lii day jar nay fàttaliku jar na tamit di ci sant sunu borom ndax bu doon loolu ba fii mu nekk nii tuñ jeeg tañaxu gi ak yooyu yëpp dafay daal di am waaye loolu nag yombutoon mu amoon ca taxawaay bu ak i coono yum ca tegoo moom ak ña ko doon jàppale waaye loolu mu def rek moo tax boroom xam-xam yi rawatina sëñ Tuba radiyallahu taala anhu di ko tudde buntu njub baabil huda di ko tudde rasulu rahma di ko tudde mixlaaq an niqma maanaam caabi ji tëj buntu coono yeeg musiba yeeg balaa yeeg ak yeneen yu aju ci loolu ndax noonu la kii kooku nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu ko joxañ ni mooy seen delluwaay waaye laataa mu ñu koy joxañ dafa am fu mu ko jaarale tàggat ko yar ko tàggat ko ba mat lim bëgg ci moom ba man ko man yi nekk ci moom mu door koo yabal ba noppi joxoñ ko mbooloo mi ni kii mooy seen delluwaay laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana waaye laataa mu ñu koy joxoñ da koo sant ab liggéey boobu mooy soppi àdduna daal yónni googu mu ko yónni nag dafa doon xéewal ci doomu aadama yi yàlla moo ko tuddee noonu laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan min anfusihim xamal nit ñi tamit ni kii ma yabal yërmande la maanaam daal bu doon toon ak moom ngeen sànku
wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon yooyu loolu rek dana doy sëkk ñoo xam ne kon guddi gi nga xam ne mooy jëmmal loolu ñu tudd lépp guddi la gu mat di fàttaliku ndax bu dul loolu it doomu aadama moom faaw mu fàttaliku waaw ndax comme ni ma ko waxee dund gi ay xew-xew rek la xew-xew yëpp nag dañuy ëppante solo ci nit ki ci kem lim ko indil ci njariñ ak ban jeexit la am ci dundam moo tax mu am ay xew-xew yu ñuy fàttaliku am yeneen yoo xam ne moom bu jàllee rek jàll na bii nag dafa bokk ci yi nga xamante ni mboolem li ñuy fàttaliku bii da ci ëpp solo waaw ndax bu doonutoon ak moom amaana sax yeneen yi ci des du am moo tax boroom xam-xam yi ak kilifa yi jàppee ko warteef sëñ Cheikh naa junj na ko te ku sëñ Tuba radiyallahu taala anhu moo ko wax jàppee ko warteef ngir joxañ gi yàlla joxañoon nit ñi yonente bi ni roy leen ci joxañ googu di wëy di man di am ndax it dund gi ñii dañuy ñëw jóge fi ñeneen ñëw jóge fi ñeneen ñëw jóge fi ci liggéey bi war nañ ko jokkalante kon guddi gu mel nii dafay doon guddi goo xam ne walla occasion boo xamante ni lenge yi dañ ciy waajal ñi ko war a yor ëllëg ci nafaraat dundu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci taxaw ci ay baaxam taxaw ci taxawaay yim amoon fàttali ko delloosi ko taxawaay yim amoon ci dund doomu aadama yi ak fan la eggale àdduna bi ak yan soppat la fi am fan la leen jële ci coona ak ci ay lëndëm ak fan la leen yóbbee ci leeruk ngëm akuk njub yooyu nag buñ koy fàttaliku dafay tax royloo gu ñu ko yàlla royloo mu mën a doon luñ jëmmal ci xam nga ni li ñuy tudde ay valeur muy ay jikko ak i baax doonut luñ mën a jox nit comme niñ ko mën a joxe ni ma mën a fa ba téléphone bi jox la ko nga jël ko benn yoon nii waaye loolu dafay laaj waxtu dafay laaj temps ndànk-ndànk ci la ñuy mën a joxe ay valeur mais mënoo ko fob rek sotti ko nii benn yoon comme ni ñu fobee ndox sotti ko jële ko ci pot sotti ko ci beneen pot ci benn yoon rek déedéet bu dee ay valeur rek yooyu il faut que dafay laaj waxtu kon yooyu lii rek doy na ci sëkk ak yeneen yuñ ci xëy na yoo xam ne xëy na mën naa am daañ ci dikkaat leer na nañ ci laaj boobu nga xamante ne moo nekkoon solos gàmmu lan la ginnaaw bu ñu xamee mooy lan xam lan moo ko waral xam lan mooy pàtteem ci diine wax nga ñu solos nga xam ne am na ko mooy mbir yëpp dafa tënku ci ay xew-xew tënku ci ay jamono mbir nag fa mi xewee ak na mi xewee ak waxtu wa mi xewee mën na koo wuutaleeg meneen mbir solo loolu leer nga ne waxtu wi mu xewee ak ki tax mu xew ki xewal xew-xew bi muy yonte bi alayhi salaatu wasalaam mi ñëw jamono ci li gën a wér ci bis boobu di fukki fan ak ñaar ci aw gàmmu ñëw ak jamonoom googa lam feeñal ci ay xew-xew ak njariñ yu jëm ci nit ñi seen digganteeg seen dunduk tey jii ak seen dunduk ëllëg yoomal xiyaam njariñ ya ca am ak nim gindee nit ñi jëlee leen ci ak lëndëm indi leen ci ak leer ak nim fi jëlee ay neen loolu yëpp nga juñu ko ci wax ne boroom xam-xam yi ñoo wax ne ñëw gim ñëw jamono ñëw gim ñëw ci guddi googu xew-xew boobu tax na yeneen xew-xew xew ja ngir ki ci ñëw ni mu toll te boroomam moo ko tollale noonu yàlla moo ko tànn ci biir ay jaamam jox ko daraja ju toll noonu mi mu ñëw lim fi fekk ci ak réer dafa lépp réer googu yëpp dafa yëg ne kii indi safaanub réer googu ñëw na mu yonent bi alayhi salaatu salaam mooy ñu fi nekkoon di jaamu leneen loolu ñu doon jaamu te muy ay neen yooya dafa yëg
ne ki fiy jëlee neen googu ñëw na mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax sëñ bi ci jës bu ni nga ko leeralee sëñ Cheikh ñëw na ca la xew ci xew-xew ya nga xam ne am na ña doon xool ay tabax ak ña doon jaamu ab sawaraak ña doon jàpp ne ndox muy daw wala ndox muy nekk fii wala yooyu ñoom ci yooyu lañ doon sukkandiku ci di ca jaamoo ko di ci sànq seen waxtu te nekkul lu ñu war a jaamu ki ñu war a jaamu yàlla la moo jàngale itam niñ ko war a jaamoo wax ko yonent bi sa mu leeral ko kon noonu rek lañ war a mën a jaamoo yàlla mu jaamu ga jariñ loolu la indi yonent bi sa indi ko di njariñal humanité ndax moo leen di xettali jëlee leen ci ak ñàkk nite indi leen ci ak nite jëlee leen ci ak sànkute indi leen ci ak njub kon ku xew-xew boobu xew-xew bu am solo la loolu moo jox solo itam fàttaliku gi ñu koy fàttaliku ak di ko dundal loolu lu am solo la kon bu ñu xamee ne solo sii la am Sëñ Seex day am beneen laaj bu am solo boo xam ne mën na cee topp muy kon fàttaliku gi ban njariñ lay amal ban njariñ la amal ñi koy def ak ban njariñ la am rek ci buñ ko mënee bu fekkee loolu mën nañ ci am xam. dàkk lu teew walla loo xam ne teewugut waaye lu mën di def rek njariñ la ci dàkk dundal bis bii nag ngir njariñ loo ñu ciy dabu mu mën a am lu néew moom ñaari charte war na cee am loolu it dana baax ñu xam ko ndax mbir it bala nga caa mën a jariñoo xam na nga cay jariñoo dana ca baax ñaari charte yooyu bokk na ci bi ci njëkk wala boog ñaari charte yooyu mooy bi ci njëkk mooy ne dëppook sunna sëriñ Cheikhouna tudd na wàllu bidaa ak yu ci aju yu mel noonu mooy ni ne dëppook rek sunna maanaam nañ ko defee ci anam boo xamante ni du wuute ak li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale moo xam la ca nekk ay wax la wala la ca nekk ay jëf leele baag ak nuñ ko mën a tudde yëg-yëg yaag yéene yaag yëpp bu mu wuute ak li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale loolu mooy bu njëkk bi ñaareel ba na seet la maanaam bu dëppooyee ba noppi def gi nañ ci jublu jaamu yàlla ndax yu bari mënees na cee ñàkk jariñu ndax sell ga ñàkk sell ga sell nag buñ ko waxee ci diine ji mooy yéeney jaamu yàlla ji lañ ci jublu maanaam bu ca bokkaale rax bu ca leneen lu koy yàq lu mel ne njistal wala yéem jëf yooyu bu mu ci am ñaari mbir yooyu bu amee ñu mën a yaakaar ni njariñ dana ca juddoo njariñ loolu ci juddoo nag ci tënk rek mën nañoo wax ni njariñ lu jege am na ak njariñ lu sori bu ma nee lu jege nag fii ci àdduna laa bëgg a wax bu dee lu sori le alaaxira xam nga yonent Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu day wax tanzimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati maanaam daf ñuy yóbbu àjjana bis diyaadul minnati doolee ko xéewali kon ñaar yooyu ñaari njariñ yi ma wax ci lay feeñ xéewal yu yokk ci loolu mooy fii ci àdduna ci misaal ci ni ñuy dunde aajo woo nañ ak dal aajo woo nañ bëggante aajo woo nañ dund ci jàmm aajo woo nañ dimbalante maandute am ak yeneen ak yeneen yooyu yëpp nag dañuy nafaraat dund ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir delloosi ko ndax yooyu moo war a nekk suñuy jumtukaay ngir xéewal yi ñuy dabu ñu mën koo am ndax xéewal yi ak ngëneelu sunu borom yi da koo tënk ci ay ndigalam ak santaaneam kon mboolem liñ ciy def ci guddi gi yëpp dafay doon loo xam ne bu doonutoon guddi gi sax dagan na kon daanaka xawees naa mën a wax ne la ca yokk lu bees rek mooy daje gi waaw ndax bu dee tudd yàlla ga ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak joxe aw ñam ak nangam ak yooyu yëpp bu dul guddi gi sax nit ñi ñu ngi koy def kon daanaka li ca xaw a bees mooy daje gi rek kon daanaka ñi koy diingatuñ jëmmi jëf yi waaye daje gi
daanaka xëy na moo leen ci xaw a jaaxal waaw loo xam ne nag terewuñ la ko ca sañ nga ko xanaa sañ nañ ni mën nañoo daje lekk mi ngi mel ne añ jot rek kenn ku ne dem tibbu añ waaye xanaa war nañoo nangul ay nit ñu ne kon ñun de ñun suñu bool nañ ko bokk daanaka xeet yu mel noonu rek la eggut fu jar di wax yenn wax yi eggu fi ndax liñ ciy def lépp ci defeen wu jaadu wi bu doon toon bis bi sax nit ñi ña ngi koy def waaw kon njariñ yooyu mooy danañu may dimbalante bi gën a dëgër ci sunu biir bëggante gën a yomb ñu gën a xam ni li ñu boole moo ëpp doole fuuf ay benn ji ñu wutale ndax àdduna bi ci guddi gi àdduna bi lu bari ci àdduna bi di ko dundalandoo loolu li ci nekk ci taar ak ci jëf ju jëmme ak ci bennoo luy jëmmal ay bennoo yooyu dafa am solo boole ci nag ne aw jumtukaay la ngir njaboot yi ñu joxañ leen yoon wi waaw ndax njaboot tamit dañ koy waajal ci xew yi ci la njaboot yi di tàggatoo ndànk-ndànk nga xam ni bis bu ñëwee mag mi jóge fi gone gi daa ànd ak moom di dund mbir mi da ko cay mën a wuutu ndax fekk na mu daa ko ànd ak moom ba xam naka la koy def kon loolu yooyu yëpp ay njaboot maanaam yoonu yar njaboot gi la ci junj na ko yoonu bennoo la yoonu bëggante la waaye gën a dëgëral sunu jokk ci sunu borom gën a dëgëral sunu jokk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak nekk gi mu nekk royukaay wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu kon mooy isdiyaadul minnati ci anam bu yaatu mënees nañu tudd yërmande jeeg bëggante beeg jàmmu jeeg wér-gi-yaram ak xéewal yu yokk ak mucc ci ay musiba ak balaa yooyu yëpp waaw yooyu yëpp ay xéewal la yu bare bari la ci sëriñ bi wax ci jës bu waaw léegi nag mu am yeneen njariñ yoo xam ne moom dafa xaw a gën a nëbbu dafa xaw a gën a nekk baatin ba noppi tamit doon njariñ lu xaw a sori maanaam alaaxira lañ koy séentu loolu it laal ko ak yëg ko dana xaw a jafe tuuti lu mel ne ki yonent ki Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu li muy wax ci biir ni ku ko dundal mel na ne teewe woon nga Badar wala ci ñi nga xam ne dañoo daanu woon ci toolu xare ci Badar loolu mbiri baatin la mbiri sekkale ay maqaama yu yokku ak i daraja yoo xamante ni xëy na jaam bi mën na ko séentu ci kii tiyaaba ju mag a mag a mag rek lay jëmmal su ko defee mu mel ne dangaa teye woon yenn xare yi lu mel ne ko Xunayn ak Badr ak yu mel noonu eggi sax ci wax ni ku koy dundal ci anam charte yi ñu koy waxee du am coonay ëllëg bis bu ñuy xisaab nit ñi bu ñu leen di xool egg na ci sax ne falaa yu xaasabu hada yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xamante ni moom alaaxira xëy na lañ koy gën a séentoo ci loolu li koy jëmmal nag bokk na ci lim wax ci waxem yaquuduna lil jannati kon mooy ni sabab la ci sabab bi dugal nit ki aljana sabab la ci sabab bi yóbbu nit ki aljana bu dee loolu nag xam nga nit ñi dañuy wax ne léeg-léeg ngay rëccu mbir moo xamante ni jamono ki la ci raw jamono bi mu ko def yaa ngi toog waaw kon bis yu mel nii loo xam ne xëy na bu yàlla dogalee nga fekke ko ren ca wóoru la ndax danga ko fekke waat bu fi tal gi nekkee ak man gi sunu borom defal la tawfeex nga war cee mën a am taxawaay danga ko war a dundal ndax li ci kilifa yi wax ca muy ñoo xamante ni ñi leen xam jamondoon teeg ñoom seedeel nañ leen ak ragal yàlla seedeel nañ leen ak njub seedeel nañ leen xam-xam ak yu mel noonu ku mel nag Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu kon moom du waxantu ca laataa sax mu ciy wax yi ci nekk yëpp ci ay xéewal ak di ko santaane moom ci boppam da koo def waaw kon yooyu lu kii la kon daal njariñ yi am na njariñu àdduna lu teew luñ mën a gis ak njariñ yeneen yoo xamante ni moom baatin la ay maqaama ak i tiyaaba ju yokk yoo xamante ni jeexit ya alaaxira lañ koy mën a séentoo
détails yu bari nag ñëw na ci biir ci ay jëfe ki taxawaay yoo xam ne moo ñuy jàppandal yu mel noonu sëñ Amdi wax. jërëjëf sëñ Cheikh ci kàddu yooyu rafet na lool te matale na itam ci njariñ yi nga xamante ne mën nañ ko góobee ci dundal guddi gàmm ginnaaw boo leeralee solo si nga xamante ne am na ko ci wan ne ki ci ñëw moo ko jox solo su toll noonu mu yonent bi alayhi salaatu wasalaamu ku ko dundal itam te dundalee ko ci ni ko boroom xam-xam yi jàngalee mooy dundal ko ci sunna kon day mel ne loolu daal lëkkaloog li sëñ Cheikh naa doon wax léegi ci sunna mooy loo xamante ne du wuute ak li yonent bi alayhi salaam jàngale mooy li yonent bi alayhi salaam jàngale mooy sunna mooy yoon yu mu wane ne yi ay xeet la aw yoon la ñu mën a jaamoo yàlla loolu mooy sunna kon ku ko dundal ci sunna day daal di saxal ci ne kon du doon tut bidaa bu bala ñuy doon wax moom bidaa boo xamante ne baaxut ndax bidaa bu baaxut kenn mënu koo def teg ko ci sunna ndax daa wuuteeg moom ci cosaan waaye bidaa bu baax moom boo xamante ne daa mel ni bi Sidna Omar di wax ci lu mel ne julli naafile yi ñu def ci weeru koor boobu mën nañ ko def ci sunna ndax ña koy julli mën nañ ko jullee jullin woo xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee ci ne noonu la ñuy jullee noonu la ñu fexee ba defee ko noonu su suñ leneen loo xam ne lu mel ne juróom koor ñëw ñu ne woon juróomi julli lañ julli ci bis bi mooy farata yi ñu dolli ci yeneen ñaari julli wala beneen waxtu julli woo xam ne ñoom ñoo ko dolli seen bopp ngir bëgg seen tooy abay koor gën a bëri buñ ko defoon day dugg ci li Sëñ Seex naa doon leeral ci sos loo xam ne bokkut ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci ne woon julli yi moom juróom la kenn mënu caa dolli loolu waaye ba mu waxee ne man ngeen naafila guddi yi sàkkut ci ne nanga moom da ko doon def ba noppi waxut ne na ngeen ca yem fii waaye lam ca doon def mën nañ koo def di ko defee ci mbooloo te mu nekk lu rafet te baax kon lii ca la dugg kon buñ koy dundal ci sunna kon day daal di leeral li Sëñ Seex naa doon wax ci ne mënta nekk bidaa bu teggi aw yoon moom bu ñàkk a jaar yoon kon bidaa bu baax la li nga ci leeral ci ay njariñ itam te sëriñ bi wax ko Sëñ Tuubaa leeral ko ci jës bu mooy yaquduna lil jannati loolu day daal di tàmbale am kon ay cëslaay waaw ndax ku jaar ci yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëdd mënoo caa yaakaar lu dul dugg àjjana ku tanzimuhu bis sunnati ku ko def ci sunna yaquduna lil jannati te loolu yàlla sun borom subhanahu wa taala mi yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne bu ngeen toppee ci lim leen digal àjjana la leen jëmee waaw ndax ku ca topp ca loola da ngay gindeeku te ku gindeeku tàbbi àjjana kon bis diyaadul minnati loolu itam leeral nga ko solo si mooy dajale njaboot gi fàttali leen jikko Yonent bi alayhi salaam ñu mën koo roy te Yonent bi alayhi salaam yàlla dañu ko indil ngir ñu koy roy ginnaaw Yonent bi alayhi salaam moom ci boppam xéewal la ci mbindee fi yàlla yépp kon bu ñu jàngalee nan lañ koy royee nit ñi gën koo xam gën koo mën a roy bis diyaadul minnati boobaa danañ dolli koy xéewal loolu la yeneen ya ca toppaat yépp nag yu manu la mooy falaa yu xaasabu xadaak fa ka shahidin shahidaak yawma Hunaynin wa sabarak yooyu yëpp lu mën a nekk la ndax du bis booba la teewe wala bis booba la ñaan ko teewe nga ko waaye dañ koy wax am nga tuyaaba ju tolloog ku ko teewe woon te de mel noona te loolu tëwut yàlla mi nga xamante ne moom mooy def di dindi kon loolu lu am solo la ci ni nga leeralee ne am na ci njariñ yoo xam ne yu jege la mooy njariñu dajaloo gi nit ñi dajaloo àndandoo di defandoo ak jaamu yàlla loolu te yonte yàlla waxoon ne bëgg na jullit ñëpp jàppandoo nekk benn mooy na ngeen jàppandoo wa'tasimu bi hablillahi jami'an loolu mën na koo dëggal waaye wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa itam dana ko dundal dana ko jëmmal mooy nit ñi di dimbalante ci ak mbaax ak ragal yàlla lu baax mooy ku fa nekk mën nay dégg loo xam ne xamu ko woon ci lu baax mu roy ca ko koy dégg moo tax ñuy jàng ca kaw di wax ay salaatu ñu koy wax ñi nga xamante ne xëy na buñ ko bindoon duñ ko mën a jàng waaye buñ ko waxee ñoom mën nañ cee topp wax ko kon ñooñu ña ngay wax lu baax mën nañ faa jëlee itam ak ragal yàlla ndax mën nañ faa gisee koo xam ne mën nañoo roy ci moom lu baax loola muy def loola daggi seen xol gën leen a jëmale ci yoon wa nga xamante ne ca lañ war a jaar loolu it na ko sëñ bi waxee képp ku jiite mbooloo dangaa am warteefu teg leen ca yoon wa te warteefu tegee ci yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale moo ci jiitu mooy yoon wañ war a teg njaboot yi nga xamante ne ñoom lañ jiite
looloo tax jàngale yonent bi alayhi salaam ak jàngale jikkoom moom dafa war ci képp koo xam dafa jiite mbooloo. ginnaaw gàmm nag fàttaliku yonent bi alayhi salaam la ak gën a jamonoom, fàttaliku ay jikkoom la, fàttaliku ay meloom la, waxtaane mbiram la ngir ñu mën koo roy. kon ku jiite mbooloo war a taxawal gàmm mooy di war taxawal bis boo xamante ne wala jataay yoo xamante ne dañ koy fàttali jikko yonent bi alayhi salaam, di fàttali lam jàngale, di fàttali lim fi indi ngir ñi nga xam ne ñoo topp sa ginnaaw di ca mën a topp. loolu mooy tanzimuhu yanxatimu ala dawit taqaddumi ni ko sëñ Seex naa waxee te nga ñëw ci bu baax ci leeral ko ci ne kilifa yi koy taxawal itam loolu moo tax ñu koy taxawal. kon day mel ne jataay bi am na solo lool te itam sëñ bu mag bi day mel ne moom noonu rek la ci taxawee woon. mu ñëwee ci ni mu ko doon dundalee da nga gis ne lam jàngale ci ne nii lañ ko war a defee moom jàng théorie wu ko rek waaye da koo jëfe yëmut rek ci wax ne lii lu ñu war a def la, waaye moom ci boppam buñ delloo ci mbindam danañ fekk moom mu ne jëf naa ko xëy na ni nga ko waxee Sëñ Seex dana ci feeñ. mooy li ñuy def ci guddi gàmm lu ñu mën a def ci guddi yëpp la daanaka moo woote gi moo ci indi moo ko jox beneen dayo bi. xëy na kuy jéem a am loo ci xalaboro yooyu dajaloo gi di def dara ngay wax. sëñ bii nag moom wax na ne moom tàmbali na ko woote ndax daana ko dundal moom jàpp naa ne loolu benn sikk du ci am ci ne lu jiitu assasine moom daana ko dundal, waaye woote gi nag ba mu nekkee kilifa gu jiite aw nit itam daana woote gàmm. ndax ahyaytu mawlidan nabi min assasine asas nag mooy 1300 daanaka mooy tolloog bi muy woote yoonu murit. kon ba mu wootee nekk kilifa am ñum yilif jiite leen ca la ko tàmbali di woote, waaye dundal gi nag moom xëy na mën naa am lu mu jiitu loolu, waaye dundalu woosa njaboot jiite leen ci ñu gàmm loolu nee na ma ngi ko li egsi ci ñun itam ci ni mu ko doon defee mooy wi génnul ñaar yi nga xamante ne moom lañ wax bi Sëñ Seexuna bi muy leeral ci njëlbeen ci wax ne ab atteem ci lislaam mooy lu baax la, luñ nangu la, luñ maye la, luñ mën a def la, mooy mu baax. wutaluñu benn bis buñ koy def, kon mën nañoo tànn bis lu baax yooyu ñu jee def mën nañoo tànn bis boo xamante ne mën nañ ko jaaree mooy bisu gàmmu. ni nga wax Sëñ Seex tamit ci ne moom lañ koy def ci jàng alxuraan, yar njaboot gi, fàttali leen seen royu teef bu rëy wii mu yonte bi alayhi salaatu wasalaam. loolu itam lu mënta ñàkk la. sëñ bi itam biñ jàngalee ni mu ko doon defee dara génn ci yi ñu wax, kon amul lenn lu ci génn sunna. mooy sëñ Modou Xarif Faañang nee na ànd naag waajuram sëñ Masamba Faati nee na ñu jóge Daaru Alimul Xabiir fekk sëñ bi ci yéen Jolof boo fekk na xëy na mu jóge ci ñaari tukki yëpp. nee na fekk biñ fa dem nañ fa ci weeru safar, sëñ bi téye leen fa ba gàmm. nee na bi guddi gàmm ñëwee muy fukki fukkeel ak ñaar ci weeru gàmm, nee na sëñ bi dundal na guddi ga. nee na bu mu koy dundal itam nee na biñ jullee gee ba noppi dafa digle ñu jàng fukki kaamil ak ñaar kon loolu mooy jàng alxuraan. te li gën ci tudd yàlla yi mooy jàng alxuraanul karim, te tudd yàlla lu baax la. yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jàngale ne ci alxuraan ne day leen tudd yàlla ci anam yëpp. mu ngeen toog di ko tudd, di tëdd di ko tudd, di taxaw di ko tëdd di ko tudd, nu ngeen ko mën a defee rek tudd leen yàlla. kon ci li gën ci tudd yàlla mooy jàng alxuraan. mooy neen daana ko laytaay de kon fukki kaamil ak ñaar. neen fukki kaamil ak ñaar yooyu bañ ca noppee neen sëñ bi moo digle ne nañ def ñetti kuréel ñoom gannaaw bi loolu mawlud lañ koy tuddee. boo demee fu mel Daaru Muxti dañ naan mawlud, ndax ñoom ñiy jàng xasida di def ay kuréel mawlud lañ koy woowee. ba léegi sax ñoom guddi alxames gu jot dañ naan dañuy mawlud, mooy dañuy jàng. xam naa mawlud moom mi ngi jóge ci mawlidun nabi alayhi salaatu wassalaam. kon mu wax ne nañ def ñetti kuréel. moo digle itam nañu jàng xasiid ak jasbul qulub li allaamil ghuyub, benn kuréel bi di ko jàng. beneen kuréel di jàng xasiid ak mawaahibun naafi'a fi madaa'ihi shaafi'a. beneen kuréel di jàng muqaddamatul amdaax fi mazaayal miftaax. ñetti xasida yooyu Sëñ Seex boo ci xool rek génnul lii ñu doon wax.
benn bu nekk day dikkaat ci xew-xew bi boo demee ci jës bu liñ doon wax nii lépp ci xew-xew bi lay wax laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riya bi laylatu mahwi taabi wa turidi taassumi biha najaatu wal falaax ba nam jeexe tàmbaliwul kon lu ko loola ma ngay wax ci gàmm xew-xew bi boo demee ca mawaahibu naafi mu ñaareelu xasida ga moom itam day wax ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu nekkee ab sang nga xamante ne moo féete kaw ñëpp ba tax mu nekk mu mat leen sëkk ab royukaay nga xamante ku jug di wut si loo am ci moom te jaaree ko ca na nga ko war a jaaree da nga ko am ku ñëw di wut si ab safaan jikkoom yu tedd ya dana tax safaan boobu nga indi woon da nga xam ne nekkut fa moom nga xamante ne kenn ku nekk daal noo dikkee ca moom rek da nga fekk mu nekk sang bu mat sëkk ab sang boo xamante ne dara wàññi ko ca boo demee ci Mawaahibu Naafi da nga gis mu koy melal melokaan yoo xamante ne dana ko wax ba xës léegi jeex sa daanaka du ko tudd mais saxaaba yi nga xamante ne ñoom la yaroon ñu topp ca moom te ñooñ di ay royukaay ñoom itam ndax Yonent bi sa salaam moo joxoñ saxaaba yi ne ñoom day ay gindiwukaay lañ ku ngeen topp ca moom ci ñoom ku ngeen ci ngeen gindeeku boo demee ca mujjantalug Mawaahibu gis nga ñoom ñëpp kenn ku nekk daanaka dala tudd na Abubakar ni Siddiq tuddee ko Atiq tudd na Sidna Omar tudd na Sidna Ousmane tudd na itam Sidna Ali ñoom ñëpp kenn ku ne mu wax ci ñoom boo demee ca Muqaddimatul Amdaax moom gis nga moom itam day wax ci Yonent bi alayhi salaam di wax mooy kan di ko wane ay jikkoom yooya ñiy fekke gàmm gi di ko war a teewlu di ko xam ngir mën caaroy moom itam nu ne la ko fa waxee na ko nu ne nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun habibun misluhu laysa yu'lam wax ko ci waxi ni yu bëri boo demee ci foofu itam fukki buntu ak ñaar la buntu bu nekk di fukki bayit ak ñaar boo xamante ne ma ngi ko jëlee ca jikko Yonent bi sa sam bi nga xam ne ci la ko yàlla tagg ci alxuraan ci suratu qalam wa innaka la ala xuluqin azimin moo am jikko yi gën a kawe te gën a tedd Yonent bi alayhi salaam moo ko am loolu nag xasida googu bu ñu koy jàng da koy àndaleeg barzan mawlidul barzan ji xasida ab téere la boo xamante ne moom itam li ñetti xasida yi di wax daanaka moom lay wax mooy Yonent bi sa salaam bañ koy waajal ba ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala Sëñ Seex wax na ko ci ne yàlla da koo waajal ngir mu nekk kii mu nekk ba ko yàlla di waajal nga xamante ne bindagut dara ba ni mu bindee nit ñi ba ni mu wàccee aadama ba ni mu tànnee di tànn ba egsi ci fi nga xamante ne fi la ko feeñalee moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñëpp di ay tànneef nga xam da ko wutal aw yoon woo xamante ne yoon wu sell wu laab wu tànnu la ko tànnal ba ci waajuram Sëñ Abdullahi nga xamante ne ñoom ñëpp di ay tànneef boo demee ku koy tagg ba ca àddinaan ñoom ñëpp ay sang rek ngay wax nit ñu baax ñoo xamante ne ñu naw lañ ca ña leen xam kon loola ba foofu fa lay tàmbalee di wax ba ni mu fa gane jamono bala ca xew nam ca xewee ba ni mu xettalee mbindéef yi ak fu mu ko jaar ni mu nekkee xéewal ku ko roy noo koy royee ba ni mu génnee àdduna sallallahu alayhi wa sallam ñu denc ko mu tàmbali nag di wax ci ñi nga xam ne ñoo ko wuutu kon loolu mooy gàmm gi mooy moom itam noonu la ko sëñ bi defee noonu itam lañ ko cay royee ndax bi mu ñëwee njaareem itam noonu la wéyee di ko def te loolu da ko ànd ak ne di joxe ay xéewal ndax wax na ci jës bu ne guddi googu ku ci joxe ay xéewal mel nga ne sax alal jooju du juñ sànni waaw nee na da nga ci am yiw yu bëri da nga ci am tuyaaba ju bëri suñ Moodu Xari ci nettali ba nee na sëñ bi moo demoon ca fuur ba fa am yóbbu lu mel nag sendal ku dem ci yéen Jolof da nga fekk fuur ba tey ji ma nga fa nee na ñu fa doon lakk ay mburu yooyu ñuy lakk nee na moo jël ak sendal demal boppam ci fuur ba ñi am na ñu ko gis topp ci moom di ko jàppale waaye bëggu leen a bàyyee liggéey bi moom moo ko doon defal boppam mu jàpp ca bagaan ga dem di yulli mburu ya nekk ci biir fuur ba ñu koy génne nee na ba mu fees mu jàpp am na ñu koy jàppale ngir jàpp ne diis na ci moom waaye ba ñu jàpp texul mu bàyyee leen ko moom daa jàpp ñoom ñu jàpp ànd ko indi ci ñuy jàng nee na bi ñu egsee ci ñuy jàng itam moo ko doon tubb mooy tubb ci sendal gi ñor mooy ak bagaan
di ca tubb di xëpp ñi nga xam ne ñoo doon jàng di leen ko joxal boppam nee na itam daana leen xëpp parfum nee na am na ci mbub moo xam ne sax suñ boor xëri ci nettali bi loolu ñu sante ko Cheikh Blahat Thierno mi fexe ba ñu egg si ñu am loolu ci ay nettali nee na am na mbub moom soloon moo xamante ne parfum yi sëñ bi doon leen den xeeñal daanaka ba ni mbub mi xaree parfum bi xet gi dañu ci nga xam ne moo leen doon ñi jàng kon da leen di xeeñal lu neex ndax fu ñu tuddee yàlla malaayika yi dañ fay ñëw barab yooyu ñooñu itam dañ leen war di leen xeeñal parfum di ndax foofu barabu jaamukaay yàlla mu ko daan defee noonu kon loolu ñu ciy def lépp rek ak jaamu yàlla la noonu la ko doon sëñ bi doon dundalee noonu itam la santaane ñu dundalee ko mooy ndax dane ku ko dundal ci sunna kon moom nam ko doon defee ndax mësta wuuteeg sunna ci dundam gépp kon lam def lañ jàpp ne loola mooy dundal ko ci sunna kon loola ba léegi nii moom la ñu roy ba fu murit yu bari fuñ nekk noonu lañ koy royee di ko def itam moo tax sëñ Sidi Muxtaar bi mu fi nekkee xalifa sëñ Cheikh Mati Lay moo digaloon daayiratu Rawdu Rayaxiin ak daayiratu Muqaddamatul Xidma ñu àndandoo di ko dundal fii ci jumaa ji ndax lu jiitu loolu jumaa ji ma seefu fee ñàkk a gàmm ndax ba fi sëñ Modou Moussa ñëwee am na ñu mu doon digal ñu koy gàmm am ñu ko doon jiite bi sëñ Fall nekkee am na ñu mu doon digal ñu ko doon gàmm sëñ Mor Doj ci la bokkoon Baye sëñ Jatara ci la bokkoon ak ñu bëri ay mag ñoo xamante ne daanaka boo génnee fii rek gis ñu fekke gàmm yooyu ñoo xamante ne fekke nañ ko daan defee ba jamono yu mujj yi loolu nag ci la ñuy topp ba léegi nii ñaari daayira yooyu di àndandoo ci biir jumaa ji di ko dundalee noonu ci luy gën a leeral nit ñi nag danañ am waxtaan woo xamante ne danañ ko ci amal ndax lépp ginnaaw bëgg nit ñi gën a xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ak ni mu toll ci darajaam ca lañ ca mën a xam ak lañ ko mën a royee ñu royee ko ca ndax loo ko gën a xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko gën a bëgg te bëgg gi ak njariñ kese la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki ñu war a gën a bëgg ci àdduna mooy ki ñu war a gën a lépp moom am leneen lu lay gënal yonent bi loolu ñuumte lu rëy la ñuumte kawe ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu war a gënal lépp te nit boo ko bëggee mbir boo ko bëggee bëgg da nga koy xam loo ko gën a xam di ko gën a bëgg mu lay gën a jaral moo tax ñi mënta xam mbirum arab bi nga xam ne xasida yi ñuy jàng ak barzan yi donte ñoo bokk lu ñu wax am na ñoo xamante ne seenu xam ak seenu dégg eggut ci ñu mën a xam làkku yaaram bi ñu tànnal leen waxtaan woo xamante ne lépp ci loolu rek lay jëm mooy tom boo xamante ne day wane sëriñ bu mag bi nan la feeñalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay mbindam yonent bi nii la meloon nam koy feeñalee noonu lañ bëgg a jàngat ci biir mbindum sëriñ bi bu ko defee sëñ Cham Bousso Abdoul Wadoud moom moo koy def bu 23h30 jotee ba minuit 30 incha allah sëñ Cham Bousso Abdourahman waaw jërëjëf sëñ Cheikhouna sëñ Cham Bousso Abdourahman moom moo koy def incha allahu taala bu ko defee bu noppee ca waxtaan woowu rek ñu daal tàmbali mawlud gi buy tàmbali waxtaan wi itam du tee ñi nga xamante ne ñooy jàng kaamil yi moom dañuy tàmbali ñoom dana fekk ñoom 23h dana fekk ñoom ñu teg seeni kaamil di durus guddi gi yëpp nag dañ ngir bañ kenn nekk loxoy kese di ko neenal danañ yor ay diiwaan yoo xam ne moom la ñuy séddale ci mbindum sëriñ bi lépp rek jëm ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak julli ci moom alayhi salaatu wasalaam ak ay ñaan yàlla ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ndax guddi gu barkel la mooy diiwaanu salawaat danañ ko jàng ay yoon diiwaanul amdaax danañ ko jàng ay yoon diiwaanul quraaniya danañ ko jàng ay yoon diiwaan yooyu nga xamante ne Sëñ Abdul Ahad moo ko dajale mu noppee nag yeneen xasida yi nga xamante ne ay mi ngi fi bu te bokkuñ ca biir diiwaan yooyu itam yee ca jàppani ci ñu séddale ko danañ ko séddale nit ñi jàng ko kon soññee bi mooy képp ku ñëw ca barab booba ñëppay bokk ci gàmmu gi ndax kiy jàng barzan bi ay buntu lay jàng buntu bu mu jàng léeg-léeg mu boole ñaari buntu waaye bu jàngee bay waaja daaneel dana baamu aw bayit ak genn salaatu ala nabi ñëw yëpp ay salaat la sax yuy tagg yonent bi alayhi salaam ak di ko ñaanal mooy attirillahumma qabrahul karim
bi arfin shadiyin min solaatin wa taslim allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. loolu da koy wax ay yoon. loolu bu koy wax nag dañuy bëgg ñëpp di ko awu di ànd ak moom ca loola mooy di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko ñaanal. loola lañuy def ca gàmm ga teñ mañ ko caa jëlee. kon ñi ngi soññ képp koo xam ne ñëw nga boo ñëwut ci fi ñu koy defee itam ci baas bi foo mën nekk ci pénc mi ñu góorgóorlu bu baax ci tàqale góor ñi ak jigéen ñi itam loolu lu ci mënta ñàkk la ci barab bi lu am solo la ndax jumaa la di barabu jaamukaayu yàlla te am nu ñu diglee ne noonu lañ fa war a nekkee teggin yim laaj am na ñu sant ñuy saytu loolu waaye la leen koy jàppandalal mooy ñi nga xam ne ñooy ñëw ku ci nekk di dimbalante ak ñoom ca loola ba nañ koy defee buñ waxee kenn rek genn géngante bañ ci am su ko defee ñëpp danañ mën a am liñ bëgg. am na ñoo xam ne dañu ànd ak seeni ay njaboot di ñëw bu ñëwee itam ca toogaay ya ak ci jataay yi luñ mën góorgóorlu ci fexe ba góor ñi ak jigéen ñi di bañ a jegewoo dana baax ndax barab bi loolu lañ fi bëgg. ku indi ay ñam itam ndax leele itam ci la bokk ndax joxe aw ñam dafay bokk ci li am doole lool ci lislaam te bari ay tuyaaba kon joxe ko ci fu ñu dajaloo di fa jaamu yàlla gu toll nii itam loola ay tuyaaba rek lañ ciy jëlee. moo tax ku indi aw ñam boo ko mënee indi ci ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk loola ñu koy séddale nga indi ko foofu joxe ko ñoom danañ ko nos ba jox ko ñi ba mu egg ci ñi nga xam ne ñoo ko war a jëfandikoo te xëy na ak yàq du ci am. ku ko indiwut foofu itam nga xam da ngaa ñëw ci penc mi rek ngir di ko joxe nga sàmmoonteeg barab bi ba mu bañ a taq bu taqee itam nga fexe ba loo ca mën a setal bala ngaa dem nga def ko loolu itam ci li kilifa yi di soññee ci la bokk. xëy na kon di ñaan yàlla suñu borom mu yóbbu ñu ca gàmm ga ak jàmm ak salaam ñu defee ko ni nga xamante ne moo dëppook ndigal ngir daje ca ak la nga xam ne moom lañ ca diggee ci barkeb Sëñ Tuubaa. kon mbooleem ñi nga xamante ne ñoo doon ànd ak ñun jataay bi ginnaaw buñ santee Sëñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadud ci jataay bi ak jàngale mu leer mi di ñaan yàlla suñu borom mu gën leen a dolli kàttan bu baax di gën a leeral njàngale mi ba eggale ko ci mbooleem ñi nga xamante ne mën nañ koo jariñoo ñu jariñoo ko te yàlla bindal la ci tuyaaba ju réeréeré yoo xam du am fu mu yem. di ñaanal itam ak sant Sëñ Cheikh Mbacke Ñang moom itam ci waxtaan wi ak njàngale mi leer na te am na solo itam di ñaan yàlla suñu borom itam mu dolli kàttan gi ak man-man bi guddal fan wi wéral mboolem cëri yi itam te eggale njàngale mi fa nga bëgg mu yegg fa te góobee ci itam ay toyaaba yu rëy barki Sëñ Tuubaa. kon mboolem ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak ñun ci MK TV muy seenu daayira bi di GMT TV ak mboolem page yi nga xamante ne moom lay am ci mboolem plateforme numérique yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ñi ko doon topp yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo koy saytu sëñ Abdou Khadir Bousso sëñ Seynou sëñ Cheikh Diop ak sëñ Cheikh ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy techniciens yi ak caméraman yi yëpp waaye di sant mboolem ñi nga xamante ne itam ñu ngi doon jàpp ci di tasaare itam ndax du ñoom donc ñoo ko doon jël waaye bëri na ñoo xamante ni itam jàllale nañ ko ci seeni plateforme di leen sant di leen gërëm ci loolu sunu info ci la bokk Istiqaama TV ci la bokk Guy Mbind TV ci la bokk ak waa Bichri TV ci la bokk Taïf Mbacke TV ci la bokk ci yi ko doon jàllale ak P4 TV ci la bokk As-Samadiyya TV ci la bokk Rafa TV ci la bokk ak chaîne yu bëree bëri yoo xamante ne ñoom ñëpp doon nañ ko jàllale ci ay chaîne xam naa di sant bu baax a baax ci taxawaay ak liggéey boobu di ñaan yàlla suñu borom mu dolli ñu kàttan ñu ñëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa. xam naa kon damay jox mbokk yi ñu tàggoo ñu yëkkati jotaay bi sëñ Cheikh na bismillah. jërëjëf sëñ Hamdi noo ngi sant mbokk yi àndoon ak ñun ñëpp
di feddliwaat rek ñaan gi nu ñaanoon ci njëlbeen gi te mooy nii nu waxee ne noonu lañu war a gàmmoo ñaan yàlla mu dimbali nu ba nu defe ko noonu ndax loolu mooy tax lañ ci séntu ci njëriñ ñu mën caa jot kon nu ñaan ko mu dimbali nu ba nu defe ko noonu ñaan ko it lanu ci séntu ci aw yiw mu jotale nu ci di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Cheikh naa di wax amin ci ñaan yooyu kon Serigne Cheikh Mbacke Niang kàddu yi tàggatoo yi. ok jërëjëf Serigne Hamdi ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci ni nga saytoo émission bi di sant bu baax a baax ñi ko àndoon ak ñun ñëpp di jégglu xëy na lu ci rot ci biir wax ji ci ak matadi di wax amin ci ñaan yi yàlla na ko yàlla sottal ca boole ñu ko ñun ñëpp di fàttali sama bopp rek di fàttali waale ni ñu moytandiku rek mu bañ ko jàppe mbiru aada ak jaamu yàlla la du mbiru aada loolu nag day seytaane da ci bokk ba nga xamante ni léeg-léeg mën naa dem ba ci sa xel yow day mujj daanaka doxeenu kuy doxe aada rek nga ciy doxee kon ngir moytandiku loolu nag yu mel noonu jaamu yàlla day ànd ak yeesal yéene kon ku ciy ñëw ku nekk danga ci booleeg yeesal yéene jaamu yàlla ndax ëllëg xamoo luy xew xëy na dañuy ñaan rek yàlla fekkewaat ko ay ati at waaye loo xam ne yaa ngi cay dem ci xamoo ndax da nga ko fekkewaat yeesalaat pas-pas bi ak yéene ji ca jàppe ko ak jaamu yàlla ca bañ koo jàppe ak aada jërëjëf ok jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke Niang di wax amin ci ñaan yi xam naa soññe yi moom am na ci solo lool mooy gën a bàyyi xel bu baax a baax rek li tax ñu koy def te yeesal yéene yi balaa ñuy tàbbi ci jëf yi dana tax li ñu def moo amal ñu njariñ kon xam naa ne waa Mouhalim info ñoom itam ak Al Khadimiya TV ñoom itam bokkoon nañ ci ñi nga xamante ne ñoo doon jàllale jataay bi waa Ndindi Actu bokk nañ ci ñi ko doon jàllale ñoom itam waa Murit TV HD ak Murit TV ñoom ñëpp jàll leen nañu waxtaan wi day mel ni kon xam naa ñooy seen yi nga xamante ne ñoo ko doon jàllale di ñaan yàlla suñu borom mu fay leen ci yiw ñoom itam ci tasaare lu baax ndax loolu yëpp day dugg ci dimbalante ci lu baax di ñaan yàlla suñu borom mu fekkeloo ñu bis bu mag ba jàmm te mooy guddi gàmm gi te ñu weesu ko te fekk ko ay at yu bëree bëri te yàlla xiir ñu ci jëf lu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.